أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم سلمنا على استخالي بفروض وسنن puus Abdul te mooy wéral ay tawat ak xaybu bu ko suñu borom xamal te mooy la ñuy lekk la ñuy denc ci suñu biir néeg ma leen ko leer loolu ay mujisaat yoo xam ne buñ ko dajalee bu ñu xoolee ci yooyu rek la aju muy sos ak dund wala delloo si ak dund wala delloo si jàmm te jàmm ab bànqaas la ci tund ak nag won leen loo xam ne lu sori ab gisam la mu doon kiimaan yu suñu borom def ci moom muy ay kaawteef yoo xam ni bu suñu borom bindee ñoom ak gëm danañu ca jaare ngir gëm waaye alxuraan it leeral ne am na ñenn ci bani Israël ñu ko wuy si ci woote boobu muy woote ba mu am ci ay saxaaba ay àndandoo te loolu mooy ba Isaa demee ba yëg seenu weddi la leen ak ginnaaw bu lay woon li mu woon ci ay kiimaan lépp mu yëg ñu weddi nañ la woote nag ni leen kan mu may jàppale nag ci woote bii may woote jëm ci yàlla man ansaari ilallah foofu la ko xawaari yoon yi tontu ne ko naan ansaarullah amanna billah wa ashhad bi anna muslimun kon noonu ko suñu borom dogale ci Isaa la koy dogale ci yonent yëpp dogale ko ci bépp borom pas-pas fokk ko rek suñu borom dana ko dogalalal mbooloo mu bokk ak moom pas-pas boobee jàppale ko ca woote ba jël woote ba di ko jàllale ca ñañ ko mën a jàllale moo tax suñu borom ba Isaa wootee ni ñan ñoo may dimbale ci sama woote bii ñuy woote jëm ci yàlla xawaari yoon yi ñoo ko tontu ne ko noonu ansaarullah amanna billah wa ashhad bi anna muslimun alxuraan biral na ci béréb ci fukkeelu béréb ne yahood yi jànkonte guñ doon jànkonte ak mbirum Isaa ak sàkku guñ koy sàkku rey ak xiirtal sax buur bi ci rey ko leeral na it ndamu gu ñuy ndamu ci ni ñoom ñoo ko rey waaye suñu borom leeral daal ci biir ni kat yàllaa ko musal yëkkati ko waaye ñoom rëyuñ ko salabuñ ko waaye yàlla da leen a jox nirooleem daf ko niroole ak nit ñu rey kookee jàpp ni kooke la ñu rey jàpp ni Isaa la ñu rey waaye Isaa kenn rey ko loolu la suñu borom wax ni wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibna Maryam wa ma qataluhu wa ma salabuhu daal di wax ne rasulullah daal di waaye nag rëyuñ ko salabuñ ko walaakin shubbiha lahu wa inna alladina ixtalafu fiihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm ña cay woote it ñu ngi ci ay sikk sàkk lañ nekk waaye amuñ ci xam-xamu yaqin bu leer illa itibaa danni wa ma qataluhu yaqinan bal rafaahu llahu ilayhi fukki tom bi ak ñaar suñu borom leeral ci sàkku gi xawaari yoon yi sàkku woon ci Isaa mu wàcceel leen taabal ju jóge ci asamaan loolu ba tey mi ngi feeñ ci aaya bi suñu borom wax ne hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min as-samaa'i suñu borom biral ni leeral na it ni wàcce na ni wàccuk Isaa ci barab leeral na ci ne dikkuk Isaa ci àdduna mandarga la ci mandarga bis penc mu wax ni wa innahu la ilmun lissaa am nañu jàng la alamun lissaa mooy mandargam bis penc la ak wàccam loolu ba tey bokk na ci tomb yi alxuraan jot leeral alxuraan leeral na ba tey ne Isaa ginnaaw bu ko yàlla yëkkatee bis penc dana ko laaj ne ko a anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummi ilaahayni min duunillah ndax yow mi yaa wax nit ñi ñu jël la ak sa yaay leen jàpp yàlla bàyyi yàlla mu leer rek Isaa weddi gum weddi loolu ñu wax leen ko subhaanak maa yakunu lii an aqula lii maa laysa li bihaqqin ne ko mukk man ne ko waxuma ko in kuntu qultuhu faqad alimta boo ko waxee xam nga boo ko waxut xam nga loolu waxuma ko alquran leeral na turu Isaa
aku màndargaam aku meloom ak aw dàkkentalam turu Isa ci alquran mooy Isa ñu di ko màndargaale almasih di ko dàkkentale ibnu Maryam aw meloom mooy abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaa ila Maryam wa ruuhun minhu Isa turam ci ibriya ci ibrahim mooy Yasoo seen soow ñu di ko bind Yasoo seen su tooy lañ ci nam mooy kii xettali jaam ñi duñu wax ni mooy sababu kii sowe jaam ñi ci réer gi ñu réer waaye nag li gën a fës ci li nga xam ne historiens yi bind nañ ko ci dundu bi Isa alayhi salaam it mooy lii may bëgg a wax muy askanu Isa ibnu Maryam bintu Imran nag aw askanam bu ñu ko toppee dana dem ba jokk ci yonente yàlla Daawud alayhi salaam mu bokk ci sëti Yahuza kenn ci doomu Yaqub yi Yaqub di ibnu Ishaq di doomu Ibrahim loolu moom historiens yi dëppoo nañ ci ne aw askanam lim nañ ko sax nag tudd ci ko tudd tur yi waaye wuute yu bari moo tax ma tàyyi ko tudd waaye dañu dëppoo daal mooy Isa ibnu Maryam bintu Imran askanam woowu bu ñu ko jàllalee mi ngi dem ba ci yonente yàlla Daawud bokk ci sëti Yahuza doomi Yaqub doomi Ishaq di doomi Ibrahim abul anbiya alayhim salaatu wasalaam loolu mooy li nga xam ni nettalikat histoire dëppoo nañ ci ku mel ni ibnu Ishaq ak abul Qasim ibnu Asakir ak te loolu it moo sax ci injilu Matta juddu Isa alayhi salaatu wasalaam Sayyidatuna Maryam ak ëmbam Isa alayhi salaatu wasalaam ci injilu Matta mu wax da cay wax ni Maryam dafa am ku ko daan labat ku ñuy wax Yuusuf an Najjaar mu ni ba mu tollee ci di ko bëgg nag jëkk muy ànd ak moom jëkk muy sóobu bu wóor mu gis ne dafa ëmb Yuusuf doon nit ku baax lii may wax bible bi moo ko bind mi ngi ci ancien nouveau testament bi ci injilu Matta mu wax ni Yuusuf doon nit ku baax bëgguta wuññi mbiram waaye mu dogu ci bàyyi ko ndànk ci suuf génn ca mu dogu ci génn ci bi mu nekkee di xalaat ci mbir moomee la ko am malaayika feeñu ci gént ni ko Yuusuf ibnu Daawud bul tiit mukk li ngay tiit ci soxna si amu ci ndax li mu ëmb ruuxul qudus la leeru suñu borom la dana am doom nga tudde ko Yasuwa ndax mooy xeet li peuplem ci seen ñaawteef ñu wax ni nag bi Yuusuf yeewoo dafa sant yàlla daal di continuer wéy nag di ànd ak Sayyidatuna Maryam jël dundam waaye ñu ne ko daal mën nga ko bàyyi ba mu am doom nga dul koo jël waaye loolu yi ku ëmbal daal du jugewul ci doomu aadama waaye leeru suñu borom la suñu borom noonu la nettalee amu bi ni fa hamalathu fantabadat bihi makaanan xasiyyan nee na bi mu ko amee dafa daal di rangu dem ci béréb bu sori Ibnu Kasir wax ni Maryam bi mu ëmbee daf ci am xat-xatu xol xam yit ne ñu bari ci nit ñi danañ tuumaal danañ yàq ab deram Muhammad ibnu Ishaq di wax ni dafa siiw lool ci bani Israil ne xale bu jigéen bee di doomi Imran dafa ëmb te ci jaamukatu yàlla yi la bokkoon mu wax ni am nañu ci ak jaaxle loo xam daal kër Imran daal ak nit yi njabootu Zakariya daal am nañu jafe-jafe boo xam ni kenn amu ko ci ñun jamonoonteel nee na lenn ci naafiq yi tuumaal ko Yuusuf moom yi ni kii ko doon bëgg di ko déclaré ak bëgg ko moo ko def fekk moom mu doon jaamu ko ci yàlla mu daan jaamu yàlla di ànd ak di moom nekk moom ci jàkk
loolu moo waral Maryam dem làqutu ji dem beru ji loolu yi mooy maanaam li sunu Boroom wax ci alquran ni fa hamalathu fantabadat bihi makaanan qasiyya ba mu demee nag ba toll ci matu di ko mat wi feeñoo mu wéeru ci ak ëkkub tàndarma xam na nit ñi dañ ko tuumaal te duñ ko dëggal mukk bu leen andilee doom rawatina nag mu bokkoon ci jaamkati yàlla yi ñi beru woon bokk ci këru nubuwa bokk ci këru diine yi gën a fës loolu daal jaaxal na ko wa kullu man satamani aw laama fahab lahu tawbata wa istislaama.